asalaamaaleykum mbokk yi tey la altine fukki fan ak juróom-ñett ci jumaada saani muy weeru maamu koor di juróom-benneelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ak benn pan ci weeru janvier ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent. fukki fan ak juróom-ñett bokkul ci lim yu fàtte lim bu rafet la kon tey ci altine ji rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo altine ju nekk sunna la ju ku ko man mu wóor ko. ñaanu bis bi yow sama boroom yàlla na nga leeral sama dënn yàlla na nga jàppandal sama mbir rabbi israh li sadri wa yassir li amri rabbi israh li sadri wa yassir li amri. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na waxtu wu kenn ci yéen génnee këram jëm ca jàkka ja benn tànkam dañu ko ciy bindal tuyaaba beneen tànk ba ca des ñu ko ciy faral ñaawteef. xadiis bi Ahmad nettali na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam min xiini yaxruju axadukum min manzilihi ila masjidi fa rijlun tuktabu xasana wal uxra tamxu sayyi'a rawaahu Ahmad. waxtu julli yi suba waxtu na tàbbi 6h13 juróom benn waxtu yu tegal fukki simili ak ñett. tisbaar 13h36 benn waxtu bu tegal fanweeri simili ak juróom benn. takkusaan 16h36 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom benn. timis 18h52 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak ñaar. gee 20h03 juróom ñetti waxtu yu tegal ñetti simili. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili. jant bi dana fenk 7h28 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñett di so 18h48 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñett. yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin.